ndeysaan diggante Bouki fay andoona yee ndeysaan ten refu Ades bu Bambougar Ades Bouki bu Bambougar aca Saaku Sambulum TV i leya nuun ee walu quart de finale ka de diggante Bouki Ades bu Bambougar Bouki Bouki wida no nombo Bouki wida Ades o nombo Bouki wida no nombo Bouki maafa Ades Bouki daan na Ades